asalaamaaleykum mbokk yi démb ci laa xam ne waa Sénégal ñoo bëgg alxuraanul karim xale bi ma dugaloon mu am 7 ans di def lu ko neex ci alxuraanul karim yëngal na xolu soppee alxuraan yëpp fii Sénégal subhanallah démb nag mbokk yi da nga doon jéem a yéemulu tey la bisub joome bi incha allah xale bi dina def lu la yéem ci alxuraanul karim maa ngi woon ak soppee alxuraan yëpp nañ ma teralal xale bi ndax gone gële de mbaam mu nangu la dem la yoroon ñu teral ko ba mu am ci sax terrain boo xamante ni jëndal nañ ko ci kii nag fasu naaru góor la yor woo xam da koo làbbali ba jël première mokkal alxuraanu karim kon na ko ñëpp teral topp leen ma mbokk yi te maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen partage vidéo bi tey ngeen yéemu partage leen vidéo bi kaa leen mbokk yi mbokk mi maa ngi lay ñaan bu yàlla dogalee nga daj sama vidéo bi nga tasaareel ma ko ngir yàlla ak alxuraanu karim tasaare nga ko benn yoon boobu maa ngi la ciy fasal yàlla defal la njaboot gu barkeel gu tege ci siraatul mustaqim tasaare waan nga ko ñaari yoon boobu nag maa ngi la ciy ñaanal yàlla may la wërsëg gu yaatu woo liggéeylee yàlla seetaanal xale bi tey nga joom mbokk yi yéen a ngi seetaan téere baa ngi nii kaay fii taxaw xool leen mën a gone gi xale bi 7 ans la nag acca ñu dem ba'da a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim qaala rabbana ban moo stop yaa bani aadam ban moo stop qaalat xulu ban moo stop ونادى أصحاب ci الجنة kaw ban moo stop ولقد جئناهم ban moo stop والبلد ban moo stop قل بلغكم ban moo stop واذكروا إذ زعموا ban moo stop وما كان جواب léegi wa maa kaana jawaaba léegi diglu damay tëb léegi benn ñaar looy wax ولو أن أهل القرى benn ñaar lan ngay wax قالوا آمنا benn ñaar lan ngay wax وجاوزنا léegi diglu bu baax benn ñaar ñett ñeent lan ngay wax وقطعناهم allahu akbar benn ñaar ñett ñeent juróom lan ngay wax إن ولي allahu akbar benn ñaar ñett lan ngay wax فلم تقتلوه allahu akbar ban moo stop واذكروا إذ أنتم ban moo stop وما لهم ban moo stop وعلموا ban moo stop وأطيعوا الله ban moo stop ساكنوا ci kaw ci kaw ban moo stop وإن يريدوا ban moo stop يا أيها النبي ban moo stop براءة ban moo stop كيف يكون ban moo stop قاتلوهم allahu akbar subhanallah léegi nag xool leen retour bi mbokk yi lii dafa doy waar ci xale bu am 7 ans maa ngi koy doo gis xoolal léegi ci retour bi la ñuy ñëw incha allah kaay jël ma ñu def retour léegi nag dañuy dellu ginnaaw dégg nga fu ma la wax léegi li ko féete ginnaaw ngay wax xaar ma xool fenn fii moom fu la neex jël aca demal wa taxmilu asqalakum ban moo ko féete ginnaaw الذين جاءوا wala du ma sax xaar ma wax ma daaneel aca demal bu stop قال هؤلاء ban moo stop إذ دخلوا la ilaha illa ban moo stop قال إبليس ban moo stop لقد جعلنا ban moo stop أفلام را ban moo stop موتين allahu akbar ban moo stop وآتاكم ban moo stop تؤتي yéen a gis bu baax a baax ndax yéen a ngi xool allahu akbar ban moo stop ألم تر أن الله ban moo stop قالت له مثلهم allahu akbar ban moo stop إذ قال موسى ban moo stop يقول الذين كفروا allahu akbar subhanallah lii yéeme na lool léegi nag damay tëb par ñaar dellu ginnaaw ba tey dégg nga pare nga acca ñu dem léegi loo mujjee wax ويقول الذين wa yaqul lazina kafaru léegi benn ñaar looy wax الذين آمنوا allahu akbar benn ñaar lan ngay wax لو دعوت allahu akbar benn ñaar lan ngay wax أفلام الله subhanallah léegi ñett laay dellu ginnaaw ñett laay dellu ginnaaw yaa ngi dégg baax ñu dem benn ñaar ñett يا lan ngay بني wax يذهبوا la ilaha illallah subhanallah allahu akbar allahu akbar xale bii de niñ teere woon Seexu Sërif yeyoo na ko xale bu am 7 ans di def lii ci alxuraanu karim xale bi ni ma ko bëgg a teralee man kase sax lootu naa ci moo tax may woo soppay alxuraan yépp képp koo xam ne xale bi dugal na mbégte ci sa biir xol xoolal sa Wave wala Orange Money lu ci jàppandi nga barkeelu ko te yàlla rek tax nga dugal ko ci 78 145 69 53 Serigne Touba Gueye moo ci nekk am na Wave am na Orange Money wala 77 562 37 00 Samba Sarr moo ci nekk mbokk yi na ci ñëpp barkeelu ñu teral xale bi ngir yàlla ak alxuraanu karim